asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm xibaaru suba si xibaar bu ñu def sànq ba ñu bëgg tàmbali si jotaay xibaar di Touba Petit Koundéne nekk si commune bu Thiel département bu Linguère niki bii nag ay samba booy ñoo fa ñëw doon fa sàcc ak jur gu takku ku ñu wax Bas Jaara moom la sàcc ak juróom waaye sàcc yooyu mujj nañ leen a jàpp su dëkk bu ñuy wax Jaawara fa leen dab jàpp leen tënk nañ leen jamono ji ba teg nañ si kaw sareet ñoo xar yi nga xam ne sàccoo nañ ko suñu ndaw la ñu nekk sa Touba Petit Koundéne moo ñu ko xamal dana fi ñëwaat si ñeen jotaay xibaar bu xibaar yi jeexee dana jokkoog si ndaw la ñu nekkal foofu mu gën ñu si indi ay leeral. ki nga xam ne mooy njiital Pastef di Ousmane Sonko niki démb ilimaani jëwriñ yi xam ngeen ne conseil des ministres yi yëkkati na fa ay kàddu yoo xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko bëgg muy jàmm sa Casamance lépp loo xamante ni ay ndella la ñu daal koy raafale ba mu set indi jàmm sa Casamance njaboot ga nga xam ne bàyyi woon nañ seen i dëkkuwaay ndaxte ñàkk jàmm ga nee nañ delluwaat ñu uti leen kaaraan gu ma sëkk génn ay koppar gu takku rek fas yéene ko jàppale waa Casamance ak Ziguinchor ak Kédougou waa Pastef démb doon na jàkkaaroog taskatu xibaar yi la ko waral mooy record yu bëri yi nga xam ni ñu ngi ko yóbbu sa conséquence pour bañ Ousmane Sonko bokk si élection maître Ayib Daaf nee na loolu lépp dañu sonal seen bopp ko oot si élection présidentielle yi ñu génn kenn mënu la tere bokk si élection Ousmane Sonko amul lenn lu ko mën a tere bokk si élection di kàddu maître Ayib Daaf Almari Ndiaye daat koy teeru si pegg ba yàqalu mel ne xamee njiit réew mi woon Macky Sall ak transport bi ni mu doxee ak lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la sa aéroport Blaise Diagne moom Alioune Ndiaye daal dina ko yekk ki xam mooy kii di Macky Sall Bougane Gueye gëm si bopp tamit bàyyilu ko dara neen daal ñi xam ne dañuy buux seen bopp police pour bëgg ñu jàpp leen teg leen loxo bu duñ fekk yi élection kenn du leen tëj da leen bàyyi ñu dem si élection ndax ñoom élection yi wér leen bëgg ñu dum leen dum yu métti tax na sax nee na daal liste yi nga xam ne jamono ji dafa daal di wér lool gannaaw bu waa Pastef fukk see seen bopp Ousmane Sonko waxoon na ne école yi nga xam ne dañuy bañ ko fi muuru loolu du amati fii si réewum Sénégal duñ ko nangul kenn jëwriñ ci dénk wàllu njàngale mi niki démb di Moustapha Mbaba Guirassy daal dina koy dëggal neen daal bépp école ba mu mën doon fii si réew mi ku fa dem di jàngati boo muuroo ak boo muuru na nga demee moom nga duggee koo ko aaye daan teg école boobu ay daan yu métti métti ki yor kàddu njàngale mi di Moustapha Mbaba Guirassy dana leen ko tegal suñu biir jotaayu xibaar yi. Macky Sall nekkoon fi njiitum réew gannaaw bi mu bokk ak benn soxna ab yoo sa Maroc soxna si gis ko ne ko li nga tuur deret si réew mi ak la nga faat si bakkan ba jàpp ne dana la ko baal mukk tax na soxnam si daal di mer si loola jóg xataraayu saaganteeg soxna soosa di soxna si njiitum réew Macky Sall ba tax daal ñu tegoon ko loxo bàyyi ko mu génnoon si doon indi ak leeral jëwriñ ji dénk wàllu étranger yi nag di Yacine Fall mer na si lool ba bind si ab bataaxal jagale autorité si Maroc yi ne taxawaay boobu daal rafetluwuñ ko dara buñ sa paree tàggat yaram li si gën a fas équipe nationale ba Sénégal amal na ñaari entraînement am niki démb sa stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio tey la ñetteel bi nekk waaye huis clos lay doon benn taskatu xibaar du ko fekkee dañ ko def huis clos bi subaa ñu ubbil ko taskatu xibaar yi buñ paree ñu doon dem seen jogante bi Coupe d'Afrique ba am sa Maroc ba tey buñ si paree teg si li gën a fës si yéenikaay yi wala ànd ak yéen li nga xew fële si jotaay ya Touba Petit Koundéne ngeen xam ne ay sàcc dañ leen sonal lool ba niki biig sàcc yi daal fay ñëw sàcc si seen xaal ba mujj leen a jàpp si dëkk bu ñuy wax Jaawara ko sax 4 minutes moo fi teg dutu ko ay fii si réewum Sénégal niki démb nag daal dinay jeex tàkk ndaxte kat ki dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi di Moustapha Mbaba Guirassy neen daal kenn ku ne na nga jàngee ji kenn mënu si dara nga muuru ak nga ñàkk muuru école bu mu mën di doon boo egg da nga dugg yéeni kaay bi ne Moustapha Mbaba Guirassy kenn nee na tëkku na école yi ndaxte nee na képp koo xamante ni jàng nga ñu aayale boobu école ay daan dana ko daal di fekk daan yu métti métti ak école bu mu mën di doon yéeni kaay bi ne coow muuraal kay faree na boor lu faregul boor ba léegi jamonoy Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba si Macky Sall mu coow la sa Casamance président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bëgg na ko fay ni mu gën a gaawee niki démb si conseil des ministres premier ministre Ousmane Sonko moo yëkkati yooyu la kaddu neen daal jàmmi Casamance moom la président bi woote lépp lu nekk ay ndel la na nga ko fa dindi ba mu set njaboot ga delluwaat seen i kër ñu daal leen di jàppale si ay takku Casamance kay moom la président bi woote ak premier ministre Ousmane Sonko tax na jëleen si ay matuwaay yu bëree bëri fas yéene indi jàmm sa Casamance gannaaw jamonoy Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba si Macky Sall ñi ngi ko doon xeex waaye mënuñu fexe ba am ko yéeni cabinet jàmm la ñëpp oote si élection législative yi ñu dëgmal waaye ñi nga xam ne dañu jël ay récolte di ko dugal pour génne njiital Pastef Ayib Daaf nee na nan toog xaar ndaxte loolu kat day tabbi géej ndax Ousmane Sonko kenn mënu koo teree bokk si élection bu dee dañuy bañ a dem fekk fa ñu ootee carte Ousmane Sonko bu ñu oote ji ndaxte kat élection yi moom kenn mënut a faree bu Pastef du ko gagné di kàddu Almari Ndiaye ak xam ne mooy maître Ayib Daaf Almari Ndiaye yàq na lu mel ne xamee njiit réew ma woon di Macky Sall gannaaw na mu yoree li nga xam mooy transport bi ak aéroport Blaise Diagne jafe-jafe yi nga xam dund na ko yéeni kaay bi ne Almari Ndiaye kay wax na lu mel ne xamee kii di Bougane Gueye gëm si bopp tamit moom mi nga xam ne daa bëggoon a tëju bopp kaso waaye kenn muy ko yéeni kaay bi ne jamono ji daal élection législative yi Barthélémy Dias ki xam mooy Macky Sall mi fi yokkoon njiitu réew ak Ousmane Sonko ñoo war a jàkkaaroo yéeni kaay bi ne loolu kay du ndam ndaxte kat Ousmane Sonko moo leen man ci